So salaamaaleykum gars yi dama teg xel nii rek quoi xam nga so maa ngi woon si ay nelaw xam nga mais vidéo bi waru woon ñàkk quoi parce que fii nii instant bi il est 3 heures du matin presque mais je tenais vraiment à féliciter toute la communauté hip-hop sénégalais di remercier aussi tous les blindés fans frères tu vois and everything so kontaan naa ci xam nga nekk premier artiste sénégalais bu njëkk a atteindre 1 million ci YouTube but le combat continue quoi tu vois xam nga nu ma ko amee noonu la ko artistes yëpp war a amee xeex la te xeex boobu noonu pour man sénégalais yi ñoo si mun jàpp ñu yokk artistes yi doole ñu support leen pour que gars yi mën a jël musique bi génne ko Sénégal mu mën a tas fépp around the world en tout cas man Baba awma seen fay laxale naa sonale naa tu vois mais n'empêche yéen a ngi comprendre sama mindset di comprendre sama état d'esprit en tout cas chapeau merci à tous les Sénégalais merci à toute la communauté hip-hop et merci à tous les blindés album bi nag pare na ñu ngi ñëw léegi gars yi support hip-hop Galsen support rap Galsen one love King Baba jaajëf